ziar naa patriote yëpp di leen bégg pendant ce temps leen laa leen di xamal de Jean-Michel téye leen ko Jean-Michel mi ngi rajaxe àll bi lu leer laa leen wax nii Jean-Michel a ngi rajaxe àll bi mi ngi taal lamp yi bu baax a baax le jeune DG ki paa yi doon bëgg a coow mi ngi liggéey bu rëy ci àll bi donc on le félicite de passage man li may déplorer rek mooy heure bi bu fekkoon 5 tiktokers ànd ak moom nekk ci àll bi di liggéey Sénégal yi gis liggéey bu rëy bi nga xam Jean-Michel mi ngi koy liggéey booy yaa ngi Dakar ñeneen ñi ngi ci biir dëkk bi jël leen di ànd ak ñoom Sénégal yi di gis li ngeen di liggéey vraiment félicitation mi ngi liggéey bu rëy ci àll bi Jean-Michel donc loolu ngeen xamee ko noonu beneen bi mooy d'ici avril Sénégal dinañ ubbi 2000 magasins témoins comme Sona d'ici 2000 imagine leen 2000 magasins ñaata nit liggéey ci biir magasin témoin benn nit du ci liggéey ñaar nit du ci liggéey donc 2000 magasins témoins état bi dina ko ubbi ba pare mu am ak 1000 contrôleurs économiques 1000 contrôleurs yoo xam te ni ñooy contrôler prix yi di contrôler marché yi donc muy lu amam solo te ñu ngi koy ubbi d'ici avril date yu leer avril soreetul janvier février mars avril donc 2000 magasins témoins ak 1000 contrôleurs état bi dina ko ubbi d'ici avril. bu ñu jógee foofu SAR lu amam solo SAR mooy raffiner pétrole bi maanaam pétrole brut bi ñoom ñoo koy indi ñoom ñoo ko daan jënd di ko indi Sénégal raffiner ko maanaam soppi ko def ko ay gasoil ak ay façon yooyu noonu donc Sénégal comme dafa am pétrole boppam donc à partir mois bii di ñëw Sénégal ñun suñu quota ci pétrole bi dinañ ci jot te SAR pare na pour raffiner ko soppi ko donc jàpp nañ ne d'ici weer yi di ñëw mun nañ am yaakaar lu jëm ci courant lu jëm ci essence ak pétrole wàññeeku ci biir réew mi muy lu am solo donc reportage bi ko seetaan sànq sama xol dafa sedd patriote yi réew mi day soppeeku par force donc SAR dina jot pare na am na capacité pour mun a raffiner pétrole bi ñu xam te ni mooy brut bi ñuy jëlee ci Sangomar donc ko jëlee Sangomar indi ko gars yi raffiner ko soppi ko def ko essence def ko leneen ak leneen donc reportage bi ko seetaanee si xol dafay sedd gars yi sont bien équipés pare woon nañu lii donc à partir du mois prochain ñun suñu quota dinañ jot te xamal leen ni weer bi janvier bi rek Sénégal am na plus de 3 millions de barils de pétrole génn na ci Sangomar bi 3 millions de barils génn na ci Sangomar donc ci janvier bi kese donc da ngay gis ni chaque mois lu ñu xam te ni ñoom génn nañ ko ci pétrole dañ koy publier donc publication bi def nañ ko démb 3 millions de barils yu teg génn na ci mois de janvier bi ci Sangomar. am na ñu ma bind message ci suuf aussi di ma wax ci affaire Pape Sané moom li mu wax donc man li ñu xaar rek booy procureur woo ko li mu wax noonu mu leer ko parce que li mu wax dafa doy waar donc bu dee lu am na ñu teg yoon def liggéeyam la ñun Pastef li am solo mooy ñun duñ protéger kenn ñun réew mi moo ñu ñor bu ñu gisoon suñu ministre bu def toj justice ni def na toj nañ ko teg ci yoon duñ protéger kenn ñun réew mi moo ñu ñor bokk ñëpp par politiciens yi fi nekkoon nga xam te ni seen ab militant wala seen ministre wala seen dara bu defee dara